bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ki mu tànn ak ñu ñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte del siwaat ak yéen ci xadis yi ñuy ànd ak yéen te mu jëm ci weeru koor ak lu aju ci weeru koor tey nag xadis bi ñu ànd ak yéen mooy xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne assuhuuru aklasu barakatin fala taduhuhu walaw an yajraha ahadukum jur'atan min ma'in fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin xadis boobu lañu ànd ak yéen xadis bii nga xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko solo muy xadis boo xam ne nii xadisun saxiix xadis bu wér la Ahmad génne na ko lafsu bi ñu jàng lafsu Ahmad la Ibnu Abi Sayba génne na ko indi na ko At-Tabaraani indi na ko ci al-Muhjamul Awsat kon xadisun saxiix muy xadis boo xam ne dafay soññee di ñaaxe ci xëdd ak la gën a néew ca xëdd ak wane njariñ yi nekk ci xëdd kon xadis bu am solo la nee na daal xëdd as-sahuur ñamu xëdd ñamu barkeel la bu leen ko bàyyi de donte guuxum ndox la yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ci ñi nga xam ne dañuy xëdd xadis bi dafay leeral am solo gi xëdd am ñeel aji woor ji ci weeru koor di wane ne lekk xëdd lekk gu barkeel la ñeel aji woor ji nga xam ne yonent bi day soññee ci ñu xëdd njëkk fajar di ko digle as-sahuur bi fati siini mooy ñam yu nga xam ne moom la ñuy lekk waxtu fajar ñam boobu la wax ne waxtu barkeel la ñam yi lekk xubayla tuluuxil fajr saadix kon lii hadis bi dafay orienté di tegtale am solo gu lekk googu am solo ci weeru koor képp ku bëgg a woor na jëfandikoo xëdd boobu ndax barke mi ngi ci te barke mooy ak yokku ak yiw barke boobu maadi yàlla wa mahni yàlla ñaar yëpp la bu dee barke bi nga xam ne maadi yàlla dalay dimbali ci nga am force di des ci bis bi waaye jëfandikoo xëdd rek bu ci dara néewutoon lu dul topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp digleem rek loolo doy na sëkk te xam ngeen ne topp diglay yonente bi barke da cee ne tiyaaba da cee ne yonente bi nag ne falaa tadahu mooy bu leen bàyyi xëdd su ma xëddee damay sonn nag su ma xëddee damay nangam ak yonente bi nee na bu leen bàyyi xëdd falaa tadahu ay falaa tatrukuhu na ngeen xër ci jël da ngeen farlu ci jël xëdd ci waxtu woowu donte guuxum ndox la sax noonu la ko waxee donte guuxum ndox la ndax yàlla ak ay malaakaam dañuy julli ca way xëdd ya te julli gi yàlla ci ñooñu di xëdd mooy tagg gi leen di yàlla tagg ca almalaul aala am nañu ne jullig yàlla googu mooy yërmaande yàlla di jëm ci ñoom ñuy xëdd bu dee jullig malaaka yi nag mooy ñaan gi ñuy ñaanal ñuy xëdd njéggal kon xadis bii dafay xemem loo gu mag ñaaxe gu mag
ci xëdd ak wane tiyaabo ak ngëneel yi nekk ci xëdd moom la xadis bi di leeral. xadis bu am solo, xadis bu jara bàyyi xel te mooy jëfandikoo xëdd ñam wu barkeel la. amaan na yeneen xadis bu mu wax ne sax jëfandikoo leen xëdd doonte benn tibb la, xëy na dinañ ci ñëw ci jotaay yi di ñëw. am na feneen fu mu wax ne xëdde tàndarma moom itam baax na, loolu am na xadis bi ci ñëw. yooyu yëpp danañ ci ñëw ci jotaay yii di ñëw. kon daal xëdd mi ngi noonu, ñam wu barkeel la, day jëriñ aji xëdd ji ci zahir ak ci baatin, maddiya wa maanawiya. te yàlla day julli ak ay malaakaam ca ñay xëdd, yàlla di leen tagg ca malawul ahla, malaaka yi di leen sàkkul njëggal. lii rek jar na tax nu fonk ko, rawatina nag la ca nekk nag ca dan la mën a téye ba nga da nga yeex a mar wala da nga yeex a xiif. xam nga ko fanaanoo xiif moom xëddoo, fanaanoo mar xëddoo, koor gi tàmbali 8 heures nga tàmbalee mar bëgg a jëmale timis dana metti, wala nga tàmbalee xiif bëgg a jëmale timis dana metti. waaye boo xëddee nag am lu ne ci biir bi ba xëy na mën ngaa dem ba ay 3 heures 4 heures soo ko tàmbalee mar di ñëw ndànk-ndànk, li des ci bis bi muñ ko dana yomb. kon daal xëdd ngi noonu ak njariñ ci ne ak ngëneel ci ne. xadis bi moom day ñaaxe di soññe ci xëdd, wane ne xëdd lekk gu barkeel la, wane ne xëdd bu leen ko bàyyi donte guuxum ndox la na ngeen ko xëddee. te yàlla ak ay malaaka yi dañuy sàkkul njéggal ñuy xëdd, yàlla di tàgg ñuy xëdd ca malawul ahla. rawate nag boo jógee ca waxtu njëlwa nag def ci istixfaar di sàkku njéggal ci yow ci yàlla, nga xam ne yàlla ngi tàgg ci alxuraan ñuy jéggalu yàlla ci waxtu fajar bi, wa bil ashaari hum yastaxfiruna ak yeneen aaya yu jëm ci wàllu googu. kon waxtu xëdd woowu ku jug di xëdd lu mu néew néew na nga ci profité jéggalu yàlla loo man ci sa kurus doonte téeméer yoon la, ba noppi loo man ci ñaan na nga ko def, ndax waxtu woowu waxtu ñaan la. lu ci nit ñaan sun borom may ko, ndax waxtu woowu sun borom day wàcc ga yàlla moom ba ci asamaan su mujj si naan ku may ñaan ma may la, ku may jégalu ma jégal la. kon nañ màng ngëneel yooyu nekk ci xëdd ak waxtu xëdd. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.